sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole ci suñu borom taala rek la jubale bu fekkee ne wuute naa loolu nag nga bàyyi ko moom nga xam ne jubale wu la fenn loolu rek mooy am solo woo koo nga ci la nga nekk rek woo koo nga ci la nga nekk ndax Sëñ Tuubaa xaadalaw laa mu taxloo àgg na ci suñu borom àgg goo xamante ne bii kenn du koo àgg wax na ne képp koo xamante ne wax na leen ne àgg na suñu borom nii maa ngi suñu borom da ngeen ko wax ne ko waxu dëgg kooka nag lépp loo xamante ne jàngale na ko wala yëpp yoon boo xamante ne xaalis na foofu rek mooy yoon li ñu jàpp mooy keneen boo xamante ne jàngal nga fa bokkut ak foofu bu ñu jaar foofu mu xàlli maanaam caaw ñal nga jaar caaw ñal dafa ci jaar maanaam boo àgg wala boo àggee tam mën ngaa sonn lool te it maanaam mën ngaa sonn lool bala nga àgg te loolu la kenn maanaam du feeñ ndax kenn du jaar kenn du ko far ba yoxal kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal yàlla dimbale nañu yàlla li mu dimbalee mooy boole gi ñu boole Sëñ Tuubaa loolu dimbale loo xamante ne bii maanaam yàlla daf ñu ko jëlee rek ndax Sénégal gii moom doomu doon dund réew biir Sénégal gi tam maanaam nit ñi bari nañ fi waaye yàlla tànn ñun boole na sëriñ bi ndax ñun doomu nekk ñu fi te ñeneen fi ñoo xamante ne ña nekk leneen doonte lañ nekk sax lu baax la waaye nag baax ak gën bokkuñu Sëñ Tuubaa moom maanaam lépp dafa gën lépp dafa gën lépp ku mu mën ci doon wallaahi lépp Sëñ Tuubaa moo gën lépp ku mu mën ci doon doonte nag ku baax am nañ ci waaye Sëñ Tuubaa moom dafa gën loolu nag ginnaaw yàlla dimbale na noonu ki nga xamante ne bii nit yàlla yi buñ dajee suñu borom tabaaraka taala suñu borom daf koy buugale woon seen kaw baaxal yàllaahu kiraamal xurra ba muy baxaa yéen nabi sallallahu la wax nee suñu borom bu yemal xiyaamee ba di dëkk ne malaayka teew nee suñu borom dama yëkkat ci kaw nee di ma wan jàmm ñoo buugale woon ginnaaw nag yàlla foofu nag booleen dañ fa gën a ñun tamit Sëñ Tuubaa ñëpp boppam boo ëllëgee li ñu yëgale woon kenn ku nekk ci biir dafa góorgóorlu ci loolu na góorgóorlu ba def boppam yoo xamante ne bii boo ëllëgee sëñ bi di ko namoo ci kanam taal bi te loolu mën naa nekk kon loolu ñu góorgóorlu baax a baax loolu lépp ci góorgóorlu ak góorgóorlu doo la aju nit ki lépp loo bëgg a doon ko rek boo mën xalaal baaba wala jawarañ képp koo xamante ne taxaw nga ci buntu di fëgg bu yàggee nga tàbbi waaye nag bëgg a doon mbir ba noppi nag noonu bëggoo jee sonn loolu maanaam ndax sa bopp la faman talabal wala saxalal na yàlla yi tarawul ma ji suma tanaa ba lay laa laxat at maa tana saka bil maxaali kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax kon nañ góorgóorlu baax a baax ci ak taal bi moom rek mooy li am solo ndax ak taalibe mooy Sëñ Tuubaa bi muy wax ak taalibe nee na mooy al adabul mardiya nee na mooy teggin yuñ gërëm rek nee na mooy ak taalibe du leneen kon loolu lañ ci góorgóorlu bu baax a baax suñ ma loobee rek teeloon na ko ak taalibe mooy nga nekk ci loo xam ne bu ñëpp ay Sëñ Tuubaa bu bëggam rek ci wàllu ci fànn yëpp kon loolu fi ñu mën a def rek ñu ngi koy yóbbaale nga xam ne daal ñun daal maam bu nit yi bari nag lool ñëpp Sëñ Tuubaa lañ yaakaar waaye ñun moom ay échantillon lañ ndax dañoo yóbbu woon Sëñ Tuubaa dafa sàkk ay daara yooyee mel ne fa la ñuy yett fa la ñuy tëggee mu ne ak bu dee fa lañ koy tëggee léegi nag ñun dañoo yóbbu woon foofu tëgg ñu fa nag tëgg fa ay mu ne nga xam te ñi ñun fu dem rek dañ naan am mu ne ñu maam ay échantillon lañ yoo xam ne maam dañoo war a wane ñun ak mu ne nan la war a mel ndax ñun lañ yóbbu woon fa ca daara ya tëgg ñu ba jàpp na ñun léegi mën nañ ay mbir waaw kon nag loolu bàyyi ko xel bu baax a baax parce que fu nekk ñuy bàyyi xel sëriñ te xam ne ñun ñoo fa nekkal sëriñ bi Sëñ Tuubaa nag nee na bokk nag ñi nga xamante ne bii ëllëg dana wax ak ñoom mooy ñi nga xam ne dañ koy yem dañuy jaar si ñoom di ko yem ndax Sëñ Tuubaa nag mooy si ko yem waaye maanaam ñoom dañu mel melokaan yoo xamante ne bii dañ dem xool leen ko di waay te loolu léeg-léeg nga gis ko nga gis ko xam ne day jëf du suufee di waaye man am murid laa wala man Baay Faal la wala xeet yooyu noonu te jëf du suufee jëf du suuf lay jëf loolu nag dañ ko moytu ko bu baax a baax xam ne Sëñ Tuubaa mooy li gën suñu borom tabaaraka wa taala lam gën le ci ay mayam Sëñ Tuubaa la ko may da ko jox Sëñ Tuubaa may yooyu kat la ko jox ñu taalibe yi dong la koy jox kon nag loolu dañ koy wane saa su nekk ñi nga xamante ne bii murid lu exceptionnel la maanaam bokkut ak kenn
Fall xet yooyu noonu loolu tamit nit ñi nga xamante ne bi nag ñoom ñooy modèle yi dañ góorgóorlu ci loolu baax a baax fu ñu gis rek gis ne maanaam gis nañ modèle biir yoo xamante ne bii maanaam yu mën sëkk la yu mën a wane aw yoon la te loolu yomb na ci ñun lool ndax dafa mel ne maanaam yem nañ te sàggan nañ ko di góorgóorlu ci loolu baax a baax góorgóorlu ci daayira bi xam ne sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Mbacke nga defaat ma am na benn dénkaane boo xam ne bii sëñ Modou Kane bàyyi ko daa mooy bàyyi bu saakan bi newoon daal yi la ko waxoon ne ko maanaam da wax mbooloo bi ne leen daayira lay musu fee jóge daayira naka ñëpp musu fee jóge moom moo fi nekkoon ci la yéen a ngi sànni saaf ñu defal ko jàng jaay si yëpp doon xamee ba nga xamante ne bii maanaam ku ñu rey maanaam ku ñu rey seen jaasi mu ne jóg ci biir ku ñu rey seen jaasi mu dem sa yoon te yéefar yi ku ñu rey seen jaasi yoon mu dem àjjana nga xam ne maanaam loolu la woon saaba yi ridwanullahi taala alayhim suñu tubaab wax ne tanaasarul mawta maha wal kullu minhum sajwa yaqil liqa aw yusra alayhim bi maayil kumam nga xam ne maanaam ci xale yi nga xamante ni moo gën a métti seen i xale nga xam ne dañ leen a gañe di waxee ñoo xam ne dañ leen a jam yu méttee bañ war a ba xam ne fi doon yi maanaam wàññeeku nañ di dem di ñibbi waaye am na ñoo xam dañoo gaañu ba kenn ci yoon kenn doog ñu demal boppam nga xam ne dañuy lëngoo nga xam ne kii wetam gi yàqu na kii wetam gi yàqu nga xam ne dañuy lëngoo ngir mën a def waaye biñ ne yéefar yi ñu ngi jël si ngir dañ seen kaw ñooñu dañoo wàññeekuwaat ñoom ngir bëgg maanaam ñu jekkale leen bañ mën a dem àjjana nga xam ne léegi dañu daan xëccoo tanaasoo al mawta dañ daan xëccoo ak dee ñoom seen biir kon buur ba foofu la nekkoon ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee nee na buur bi da koo ji Sëñ Tuubaa defal ko Sëñ Tuubaa ci xalimaam moo tax Sëñ Tuubaa wax ne karaamati xattu yadi fii xidmatil mu'ayyad wa jaadali min afyadi allahu walil karam wax ne isa kadabtu daa saasul baax yi wa sabahat malaayikatu ci baax yi lépp yi munawwarun bi nuuril wahyi waxaade ne xëy na loolu bi sax yi buur bi la defoon ci xalimaam ba tax sëñ Moussa ko wax na ko sa mbootum xalima raw nga buusu Moussa te way ne ya nga dekkal te woon na Isa kon buur bi moo ne woon ci xalima sëñ Tuubaa xaana loo naa moxtaan loo kon lu mu bind rek muy noona bu bindee aras jaayu tusuli jaayu malaaka yi sabal kon mbootum daayira moo nekkoon ci xalima bi mu fi jógee sëñ Moussa bi ko jëkk a wutu ñu jël mbootum daayira defal ko ci doon àndama yi daan wootee ngir liggéeyal sëñ Tuubaa ñu taxawal Sëñ Tuubaa jumaa bii ñu daan wax mag ñi daan wax ne boo amoon sa ñaari gone kenn ki boo dem tool àllarba di ko fa bàyyi keneen ki nga di ko yóbbaale ñoom ñaar buñu màggee danañ wuute ndax dem gi kenn ki daan dem tool àllarba di fa bàyyi nga ci def kon moo di foofu la ko Sëñ Tuubaa foofu la ko yàlla defaloon sëñ Modou Sow bi Cheikh Moussa jógee sëñ Cheikh nee na buur bi mi ko defal ci carte bi ngay dagg ci daayira bi ak reçu bi lay jox boo matalee aw sas loolu nag ñu leen fi ba léegi kon nañ xam ne buur boobu nit ñi ñuy defal ci carte bi nga xam ne moom la ñuy dagg muy social yi nga xam ne moom la ñuy joxe ak reçu yi nga xamante ni moom la ñuy daggal buñ paree buñ ñu laajee sas buñ joxee ñu daggal ñu aw reçu lu mel reçu yi ñuy jox kon nañ xam ne maanaam ci la ñuy defal boobu ñu foog ko bu baax a baax dégg nga foofu bu baax a baax ba ne na waa joo xamante ne xam ne ñu yor aw ñaar téeméer dong daa lay jot mu ne am na ñaar téeméer dong laa yor mënu maa dem daal ndax su ma demee moom su ma ko joxee dama amaat xaalis fekk daa xamul ne ak diya daa xamul ne bu ñëwoon yëkkati ko joxe ko ngi Sëñ Tuubaa te lii addiya Sëñ Tuubaa nee na addiya day fekk fa dara nekkul mu def fa dara fa dara nekk itam mu bari ko barkeel nee na addiya day taxa raw ci cette masse nee na addiya day taxa gudd fan maanaam mujj fi ci cette masse nga xam ne yaa fi mujj ak maas ku nekk ci joxe da nga joxe addiya moo fi mujj nee na addiya li muy jariñ nee na mu ne su ko bind ci xalima maanaam xalima mën koo bind ci ay kii kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te it day
daayira bi sax maanaam essentiel bi du maanaam ñëw joxe waaye l'essentiel bi mooy nga ñëw teew ñu gis jëmm ji loolu mooy l'essentiel bi ndax boo teewee ci la ñu xam yow ban tool waaye nga toll tey sëriñ bi am na lu waxoon ne dee leen ñaanalante ci seen biir te ñii man damaa ñëw incha allah léegi nag man dama koy def man sama jëm bopp léegi dama koy def léegi dama am sama soo xamante ne bii su ma ñëwee dama ko wax gars yi su may toog laay damay naan fas yéene liggéey sëñ Tuubaa li may def nii bind bii may def nii di bind fas yi loole fas yi loole waaye wallaahi seen soxla day faj bala maa ñëwaat day faj te loolu yaakaar naa ñun ñi kenn ku nekk kon nag sa bopp xam kon loolu la maanaam gis nga nii maanaam dafa am lu mu suñ dencal bu jaagee daje bi nii rek ndax association yi ñu ngi daje ay association am na yoo xam dañuy daje di génne xaalis bu dul jeex boo xam ne moo ëpp la ñuy daje te amul benn njëriñ ak ay fii kon lii nii dafa am leneen li ci nekk loo xamante ne bii maanaam baatil la boo xam suñu kër ñoo denc kon nañu góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu si tamit bu ñëw itam soo tëdd yi nga xamante ne moom la ñu xàmmee ndax nit kat sa identité maanaam dugub bi rek ko sol maanaam bu ko wat boo ko wanee da ngay folle kon nag sa identité bu ko bàyyi ginnaaw te di ko mën bu ko bàyyi ginnaaw boo amee naat da nga xalaat waaye li fi amoo naat rek sa identité moom foo jëm nag da nga ci boobu da ko yóbbaale kenn ku nekk ci ñun am na man ci mënu ci am nga identité ñun nag suñu identité mooy xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole